dal leen jàmm mbokk internet di nga xam yéen a nuy siifat ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo fee ca Touba nag ginnaaw bi nga xamante ne bii am na benn waaye boo xamee ne ci jamonoy màggal gi dafa waroon ci yenn ci ay tuyau doon ko sàkk lu waraloon lu bëree bëri nag am ndox ñàkk ci yenn ci ay quartier nekki Daaru Manaan nag waaye fële ca Baxdaan nag lan ko jot a fekk waaye nag biñ ko fay fekk mi ngi sécurité li nga xamante ne bii sakkoon na ko ci ay tuyau waaye teewul nag ñi nga xamante ne bii ni ñooy waa koñ bi jàppoon nañ ko dóor ko bëggoon koo dóor ba bëggoon koo gaañ ni ko noonu nag li nga xamante ne bii mooy police ñëw nañ teew waaye mbooloo mi takku na takk goo xamante ne bii nii ñoom mujjoon na mënatuñ ci woon dara ba dañoo mujjoon sànni ay lacrymogène ngir mbooloo mi mën a tasaaroo ngir ñu mën a yóbbu ki nga xamante ne bii moo doon jëf ju ñaaw joojale ngir mu mën a wax li nga xamante ne bii moom la jublu woon ci sàkk lenn ci ay teew yi nga xamante ne bii defoon na ko li nga xamante ne bii nag ñoom ñoo dëkkee ci koñ boobu ñu ngi wax ne ñoom dañoo jàppoon ne rek koo xamante ne bii day defar ay tuyau la di defar ndox mi ngir lu mën a jàllale ndox mi mën a yegg si ci ñoom waaye nag tuyau waajoo jële day sakk li nga xamante ne bii mooy tuyau yi ba màggal gi